dikkati na ndax élection législative yi day dina am ca waxtu nga xam ni moom la ko président Macky Sall tabboon laas yéene kaay ne en tout cas recours yi moom mi ngi mel ni tulleeg maale yéene kaay bi daal di may xamal ni yile élection fanweeri fan ak benn ci weeru sulet dañ ko jàpp waaye recours yi nga xam ne boo moytul mën na gàntal yile élection day mel ni tulleeg maale tribune yéene kaay daal di may xamal ne coow li nag moom mooy liste yi nga xam ne ñoom ñoo daal di soobu bokk ci l'élection benn baaxu ci yéene kaay bi des médias bi ne ma Sénat ko wax de Sénat xam le ni ñoom ñëpp délai bi ñu leen joxoon ngir ñu mën a déposer seen i këyit ak seen i tur bokk ci les élections délai ba dafa daal di weesu kon kay yaa xayti ñi nga xam ne ñoom la ñu ne seen liste valable na liste yooyee sax mënta valable ndax délai yi ci boppam respecté wuñ ko yéene kaay bi des médias bi ne ma moo taxit liste yëpp laa wax yëpp gars yi nag ci pegg gi irrecevabilité lañ ci war a def yéene kaay bi ne ma en tout cas gëm sa bopp moom mi ngi ci xeex boobu daal dinay tàmbali nag jàmmaarloo ak direction générale des élections daal di weñ loxoom nag xamal ko ni benn mooy na ngay seggee nit ñi di leen xool fan ñuy jaar ak fan dul jaar war na ñoo bokk waru ñoo bokk ndax gaay yi nag ñu mën a andi cool lan ngir tebbi leen ci la élection moo dul yoon gëm sa bopp xamal direction générale des élections ne ko lépp loo xam ne def nga ko ci tëgginuk élection yi jaarul yoon élection yi ci boppam gaay yi niñ ko taxawalee jaarul yoon ndax nag benn seggukaay bee jaarul yoon muy parrainage ba ñu ne déeta waaye Sénat ne gaay yi respecté wuñ benn délai fi mu ne tribune yéene kaay ne ma kuy jaaxle conseil constitutionnel ngay jàppale ñoo gën a jaaxle ci réewum Sénégal aar Sénégal moom xamle nan leen nee ñu nag Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñaari liste yooyee mënuñoo bokk ci les élections législatives ndax ñoom ñaar ñëpp nag ku ne sa xaajuk liste dañ ne ko doo bokk loolee nag dafa war a gàntal seen liste yëpp ci les élections tribune yéene kaay ne ma Benno Bokk Yaakaar def na recours Yewwi Askan Wi def na recours gëm sa bopp def na recours Wallu def na recours defar sa gox def na recours aar Sénégal ñoom tamit déposé nañu ay recours ci conseil constitutionnel tribune ne ma recours dafa bari te wuute de waaye gaay yi ku nekk sa bos gëm sa bopp moom ñaar ci recours la daal di def xam le ni Benno Bokk Yaakaar warta bokk ci les élections beneen bi moom moo di liste yëpp nag tardé gi ñu tardé déposé dafa war a tax gaay yi ne leen mënu leen bokk ci les élections laas ne ma Benno Bokk Yaakaar dafa sàkku ci conseil constitutionnel ñu daal di bàyyi seen liste ba ñu gàntaloon mu daal di bokk waaye tam liste Yewwi Askan Wi wu Ndakaaru bi nga xam ne respecté wul parité Benno Bokk Yaakaar nee ñu moom it warta bokk ci les élections Yewwi Askan Wi daal di attaqué nag liste nationale titulaire bu Benno Bokk Yaakaar ne moom it warta bokk ci les élections daal di sàkku nag ñu daal di dugalaat liste nationale am bi nga xam ne gars yi dañu ne moom it du bokk ci les élections Wallu Sénégal daal di sàkku ñu daal di annuler liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar aar Sénégal it sàkku Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi duñu bokk ci les élections ku nekk sa recours moo tax tribune yéen kaay ne ma kuy jommi saa si tembe ci réew mi day conseil constitutionnel ngay jàppale réew mi quotidien daal di may xamal ne moom kay la wolof ne boo tëbee dal cib xal di sena la beneen tëb conseil constitutionnel ñoo tàqalikooku coow saa si tembe njëga si la daal di xam le ni direction générale des élections de moom dañoo juum ci liste yii nga xam ni nee ñu waru ñoo bokk juum nañ ci ba daal di tàbbi géej jamono ji nag conseil constitutionnel moo war a nag soppi yi lay dogal daal di waxaat nag droit daal di andiwaat dëgg ci ëttug politique gu réew mi Jibril ñi ngi expert électoral ci yéenekaay bi ne dëgg-dëgg bu ñu toppee loi nag daal di koy xool segg ko seggat ko bu baax a baax ñoom conseil constitutionnel mën nañ nag sàkku ci Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ñu andi coppite ci erreur yi nga xam ne def nañ ko mën leen bàyyi nag ñu daal di bokk ci les élections Sud Quotidien daal di may xamal ne loo ci mënti dégg it kàddu gu mujj ga ma ngi ca loxol conseil constitutionnel de moom daal moo mën a dëggal yi les recours ndax gaa yi nag ku ci nekk dafa mel ni ma ngay tañ ci moromam Vox Populi daal di may xamal ne gaa yi kay dafa mel ni géerug recours nag moo am ca conseil constitutionnel Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ku ci nekk ci ñoom ñett ci recours nga daal di def gëm sa bopp daal di def ñaar Wallu yi daal di leen di feelu Déthié Fall daal di may xamal ne lii ñu leen di wax nag moom moo di ñu bàyyi théâtre gi ñu nekkee liste Yewwi Askan Wi kenn mënu koo tere bokk ci les élections maître Sey ne lépp loo xam ne nag mën nañ koo ànd ci solution ci mbir mi la ca am te leer mooy Yewwi Askan Wi ci boppam mënta bokk ci les élections buñ sukkandikoo ci article L0 bu 185 Wallu daal ni coow li mooy de lii ñu bëgg def ci réewum Sénégal ci élections yi day mën na ko dugal ci guuta goo xam ni maar day taali waa aar ñoom ne lu mënti am Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar moom duñu bokk le quotidien ne boobu Macky Sall day ma ngay gor ca tànku allié yéen kaay bi daal di may xamal ni parti socialiste AFP ak réew mi kenn boole wu leen ci yile élection moo taxit yéen kaay bi mag may xamal ne moom président Macky Sall nag na mu ne woon lay nalee opposition bi noonee la nalee ay allié ba maar day taali l'exclusive yéen kaay ne ma daal di koy nalaale nag ay kàngamam yi nga xam ne ñoom la àndaloon moom Macky Sall démb ca politique ba tey dooru ñëw waaye nag la ca ëpp ci ñoom dañoo ñàkk Macky Sall wan leen dooleem njiital institution yi moom yéen kaay bi ne ma Macky Sall nee na leen jaar leen ci buntuk retraite bi dem noppalu ji fii ci Ndakaaru ña nga xam ni nag ñoo nekkoon APR te ñàkk ci élection yu ñu génn Macky def leen buux ca liste nationale ba jël nag liste départementale bi jox ko waa parti socialiste yi nga xam ne ñoo transhumé ci moom ca diwaanu Louga Moustapha Diop dañ ko fa daal di écarté donte nag coow li ca Louga Moustapha Diop ba ca Tëngéej Ngagne Diop yéen kaay bi
bi ne ma moom lañ fi teg moo ne day ŋàññ guñ ko ŋàññ amul waaye président Macky Sall moom la jiital ca coalition bi ca géeja waaye Macky Sall écarté Aliou Sall rakk ja te Ziguinchor Benoît Sambou ak Abdoulaye Baldé daan gi leen Sonko daan tax Macky Sall écarté leen ca diwaanu Kaolack Mariama Sarr mi nga xam ne daanaka gars yi dañoo dem booloo bàyyi ko moom kese Macky Sall écarté ko sa Thiès Yankhoba Diattara Abdoul Mbow Alioune Sarr ak Mbaye Dione day fa ñu taxawee baaxul Le Témoin yéen kaay ne loo ci mënti déggit politique saa si tembe ci réew mi buñ ci waxul day mën nañoo taal réew mi Abdourahmane Sow ci Vox Populi ne kuñ taal sa kër mbaa ñu taal réew mi yow la neex xale yi ci boppam ñoo warta génn di xeexal kenn Le Témoin yéen kaay ne ko déet xeex bi kay day daal di tënku ca la nga xam ne nag moom la conseil constitutionnel di dogal ci réew mi ndax nag bari na ci liste yoo xam ne bu leen nee du ngeen bokk réew mi moom kenn mënu koo tere tàkk Le Mandat yéen kaay ne la nga xam ne nag sax moo war a taal réew mi dafa daal di dajaloo saa si tembe scandale yaa ngi ci réew mi mel ni tulleeg màlle Tribune yéen kaay ne ma bul dem Farba Ngom xaalis bu bari bu muy denc ci réew mi lan moo tax nag yoon waxu ci dara Le Mandat ne ko ñëwal ñàkk gi day mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi amul njëg goo xam ne yokkuwul ci réew mi ko dajee ne ko pomme de terre sax yokku na yéen kaay bi ne ko lépp yokku ci réew mi ñu boole koog nekk ci réew moo xam ni gaa yi tiit nañu ba maar day taali jafe-jafey politique nag bëgg ñëw tegu suñu kaw duñu ko nangu laas yéen kaay ne boobu Macky Sall day ma ngay fexee ndoxum géej bi nees ko lewetalee ba nit ñi mën koo naan mën koo jëfandikoo L'Observateur ne ma bébé yi nga xam ne daal dinañuy faatu ca lakk ga amoon ca l'hôpital bu Tiwaawoon ba ñett ciy bébé jot nañ leen génn ci lakk googee terewul ba tey sage-femme bi ak infirmière bi ñoom ñaar ñëpp ci loxol yoon ñu leen di saytu Dakar Times ne loo ci mënti dégg tux gi mooy jàmbat ci réew mi te tux gi it mooy jafe-jafe ci réew mi juróom-ñetti millions yi doomu aadama atu yàlla sàkk daañu faatu te dara du leen faat lu dul cigarette yéen du leen ak jàmm mbokk yi